bismillah barke borom tuuba waxi sëriñ bi ci sëriñ faadilu doomam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ba mu sancee tuuba ba noppi sëriñ bu sóobe radiyallahu taala anhu ñëw fa di ko seet da ko faa téye ba ca ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru rajab mu ne ko kër ga gan dafa ñëw ma bëgg nga ñëw tuddi ko boo demee nga tuddi ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka boo ne ahmadu ba noppi dàkkantel yooyu ñu cay teg bu ca njëkk a toq ci sam xel na nga ko ca teg ba mu demee bay tudd ba ne ahmadu xelam dem ca la sëriñ bi waxoon mu siggi xool ci kaw gis ñu bind ci alfaadilu mu teg ko ca ba mu ñëwee wax ko sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne ko moo ko fa bind xëy na moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka siiw na waxi sëriñ bi ci sëriñ mbàkke buso radiyallahu taala anhu sëriñ mbàkke buso radiyallahu taala anhu ba mu àndee doomam sëriñ mawlaay ci sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu dane ko ndaba ngoogu raxas naa ko ba mu set waaye amuma lu ma ci def ba ko sëriñ bi xoolee ba natt ko la wax ne na ngeen seere ne mbàkke buso moo mën a defar nit kii day lépp lu ñuy def ci nit lu koy baaxal def na ko ci moom ku am dara lu muy xam lu ci yéen nay ñëw ci moom mu ko koy xamal siiw na lii dañuy xamal ne jàngal nit ni muy jaamoo boroomam moo di defar ko waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala wallahu alam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ba muy laaj ñaar fukk ak juróom ñett ci jumaay njaarim ci kenn ku nekk sëriñ mbàkke buso radiyallahu taala anhu daa dajale ñaari junni moo ki taalibeem ñëw ci sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko dama dégg ne danga doon laaj ay sas yu jëm ci jumaa ji kenn waxuma ko woon lii nag maa ko dajale maak taalibe yi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko dama bëgg a tabax jumaa fa tuuba yow nag la cay saw sas moo di na jublu xibla te bu yeggee nga jiitu ko siiw na kon sëriñ bi da koy xamal ne ñàkk yëg gi li ko waral moo di mu gën a itteel jumaa jee mel na ne yeggug jumaa ji bu ko fi fekkul itam ñi koy taxaw ba léegi ak njabootam lañu te mel na ne moo taxaw sëriñ bi itam ci ak jullee ba tey sëriñ mbàkke radiyallahu taala anhu nii mu def moo di yoon wi ndax toogul rekk di wax naan kenn waxuma ko wallahu alam waxi sëriñ bi ci sëriñ malik baasin si radiyallahu taala anhu sëriñ malik radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu dama dégg ñu ne yaa wax ne ku man alquran muy jàng ñaari xisib ak nisif ci bëccëg gi bu guddee mu taxaw naafila ko sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko loolu mi ngi mel ne por boo dajee ka ko moom bu ko neexee may la ko bu ko neexee nangu ko waaye yow alquran joxeef na la ko wér na